dañ ko baaxoo defee ci ajjuma yu ne ci waxtu wi di baaxoo indi benn thème tànn kenn ci borom xam-xam yi ngir mu laaj leen si ñun tey ji loolu rek moo ñu fi dajalewaat ñu indi thème boo xam ne mu ngi aju ci azaka azakaatu wa dawruha fi taxqiqi takaaful ijtimaai azaka ak taxawaay bi am bi mën a am ci dimbalante ci biir mbooloo ci société bi ci jàppalante ñu ànd ko mbokk bu baax tey jii say docteur say Cheikh Moussa Abdourahman bàyyi ko ba Touba ñëw ngir seq ak ñu waxtaan ko defe naa moom xaw naa doy wala si ñu koy xam ne képp koo xam ne mi ngi topp yëngatu yi jëm ci wàllu xam-xam ci yoon bi dañ ko xam wala nga dégg ko ngir taxawaay mu ràññee docteur Sëñ Sam mi ñu àndal tey mi ngi bàyyi ko Touba am njàngat nit ñi nga tàmbale foofu kon nga xam ne dara ci taxawaayam jaar-jaaram ci njàng mi gën a àdduna Touba tàmbalee fa am njàng fa la jàngee alquran wala tàmbalee njàngum xam-xamam ci jotaay taalim yi nekk Touba jotaay xam-xam foofee yi ginnaaw ba fa jàngee li war a jàng lépp comme ni ko baax ko defee fa bàyyi koo dem Égypte ci jaamiatul Azhar nekk Qaahira fa la amee shahada thanawiya ci atum 1990 ci kulliya sharia islamiya ci Azhar ba tey fa la amee licence ci 1994 ginnaaw loolu daa wéyal am njàngam ca Liban Beyrouth ci kulliya Imam Awzaa'i foofee la amee master ginnaaw ba it daa wéy rek kon ni foofu ba am fa doctorat xam ne mi ngi ko tax soo ni ko jëmale woon ci al-fikra al-islamiyya al-mu'asira foofu la amee doctorat ci Beyrouth ci kulliya Imam Awzaa'i ginnaaw loolu it daa wéy la rek ay gëstoom ak njàngam nga xam ne nii ginnaaw loolu it am na ay shahada yu aju ci wàllu mu yëngatu ci métier bi nekk shahada kafa li wazifa at-tarbiya ba am na loolu ginnaaw bi nga xam ne formé woon di ñeenti at ci kulliya technologie at-tarbiya bi jaara Cheikh Anta Diop Dakar am na yéen diplôme bi koy may mu tax mu mën a nekk fonctionnaire di jàngale gouvernement ay activité tamit moom oustaz la ci jaami'a Cheikh Ahmadou Bamba Touba mooy jaami'a Cheikh Ahmadou université ba mu jëmam ba li tàmbali 2021 bi ñu ko tàmbalee ba tey dafay jàngale formateur la it responsable tamit ci kuréelu pédagogue yi nga xam ne ñu ngi topp jaami'a Cheikh Anta Diop li muxtawa al buhuuth an at-tahawul al-iqtisaadi wal ijtimaa'i formateur la ba tey ci madrasa takwin al-muallim mu Thiès école bi nga xam ne fi la ñuy formé jàngalekat yi ci Thiès moom formateur la bokk na ci ñi taxaw jàngalekat yooyu di leen formé oustaz la it bu jàngale arab ci Azhar depuis 1995 ba 97 Serigne Sam yi ba tey moo jiite lajna at-taw'iyya wa ta'lim bi mu'assasati Bayti Zakat bi Touba kër asaka yi moom mooy kilifa bi moo ko jiite activité bi aju ci xam-xam ak culture bokk na day taxawaay yu bëree bëri
ci ay multaqayaat mooy ay daje yoo xam ne dañ koy def mooy wàllu xam-xam ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi di def ay conférence di xam ne sëñ bi ak yeneen yu aju ci xam-xam waaye imaara arabiya ak Tchad Gambie Maroc ak yeneen yu bëree bëri soo xam ne dafay dem ci àdduna bi di fa ay conférence ba tax na def na conférence bu bëree bëri ci dëkk yu bëri yu wut xëy na lim bi day xaw a jël temps ba tey sëñ Cheikh mi gëstukat la bindkat la bind na lu bëree bëri ñu lim dara ci loolu tënk loolu bind na al bu'du ad-dini wal ijtimaa'i lil ihtifaal bi dhikra ghaybat Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bind na yi ci dundu sëñ Mbacke Bousso al-allaama Cheikh Mbacke Bousso xayaatuhu wa a'maaluhu bind na yi ci al-madaaris al-qur'aaniyya fi Sénégal defe naa moo nekkoon ci la def masteram bind na it ci al-muassasaat al-muridiyya fi Touba wa dawruha at-tarbawi wa da'wi wal ijtimaa'i loolu la defoon teesu doctorat bind na it ci as-sulam wal musalama fi fikr as-sufi bind na it binyat mafhum maqasid ash-sharia inda al-allama Cheikh Abdullah ibn Ubay bind na it al-mar'atu as-sénégaliya al-muslima bayna at-ta'alim al-islamiyya wa at-taqalid al-ijtimaiya ak al-khilaf al-fiqhi fi al-islam muntaliqatuhu wa aliyatuhu wa atharuhu lii lenn la ci téere yi nga xam ne bind na ko ak taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci yoon wi ak ci àdduna lépp ci wàllum xam-xam kon bismillah sëñ docteur sëñ Cheikh Bousso ñaam suñu doom dafa la toog tey nag nii ñu suñu waxtaan yi ñu ngi ko jëmee ci asaka ak solo si am ci maanaam sabab dimbalante ak jàppalante ci biir société bi maanaam ci biir mbooloo mi loolu moo doon waxtaan bi dafa naa ne thème bu am solo la boo xam ne ni bu yitteel la moo tax ñu tànn ko ngir bëgg mu leer leen ci ñun bismillah sëriñ incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ak bis bu tedd bi ak barab bu tedd bi ñu nekk di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul suñuy jaamu yàlla di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar di sant suñu borom subhanahu wa taala ñu defalee tawfiq ñu seq jotaay bi ngir bokk ci dundal weer wi ci nafar suñu lu jëm ci suñu diine di ziyaare kilifa yi fi teew yépp nag di jiital sëriñ ma sàmbam ñi nga xam ne moom mooy kilifa barab bi di ziyaare al imam Cheikh Mouhamed Bachir di ndokkeel ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi di leen ziyaare sëriñ Xaadim ak ñi mu àndal ci liggéey bi yépp rek di yëkkati ab ziyaare di ko jëmale suñu kilifa ñun ñëpp muy Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te yokk wér kàttanal ko mu àggale yéenam yëpp ak naalam yëpp di wax ne rek maa ngi ànd ak ay kilifa yoo xam ne dañ fee ñëw teewaale fi kër asaka yi nga xam ne mooy lépp barab wala kër gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo joxe woon ndigal ñu taxawal ko muy kër asaka yi am na yeneen kilifa yu war a ñëwaat maa ngi ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke Niang mu fattish ànd ak sëriñ Mor Bousso ànd ak sëriñ Mor Koura Lo sëriñ Saliou Diakhaté ñoom ñu ngi ci yoon wi di ñëw insha allahu taala muy nag tomb bu am solo boo xam ne bu mat a waxtaane la muy jëmmi azaka ak li nga xam ne am na ko ci jeexit wala ni mën a jeexitali ci wàllu dimbalante gi war a am ci diggante nit ñi ci biir lislaam
loolu day lu am solo. xam nañ ne suñu borom subhanahu wa taala li mu farataal ci doomu aadama yi lépp ay njariñ la. lu mu farataal rek njariñul doomu aadama nga ca, moo xam na ko moo xam-xamu ko. doonte ab jullit lu ko suñ borom digal la ko war mooy def ndigal la ndax liñ ko digal, ndax loolu mooy tax mu nekk ab jaam. waaye xam gi muy xam nag njariñ yi suñ borom dëxëñ ca biir ndigal loolee ak la ca nekk ci ay secret ak njariñ, loolu dina tax jullit bi gën a bàyyi xel jooxe farata yi suñu borom ja ci anam gi nga xam ne moom la suñu borom bëgg. ndax ak jaamu yàlla mën nga koo def ngir li ñuy wax baraatu zimma, ngir mu wàcc saw loos, waaye mën nga koo def mu wàcc saw loos ba noppi njariñ la ca war a am ci. loolu nag azaka dafa bokk ci yi nga xam ne suñu borom da ko farataal ci jullit yi ko war a génne, nga xam ne bu ci waxutoon lenn njariñ it ak ndigalul suñu borom dafa doy ci jullit bi war koo fonk, war ko bàyyi xel. waaye nag mu doon farata joo xam ne dafa bari lool ay njariñ yoo xam ne ëmb na ko, jullit yi war koo mën a jariñoo. kon waxtaane tomb bu mel nii dina tax ñu gën a xam njariñ yi nekk ci biir azaka ba ku ko fonkoon gën koo fonk, ku ko fonkutoon fonk ko. waxtaane it njariñ yooyu ni ñuy def ba mu am ci biir azaka, loolu kon mooy tomb bu ñu war a waxtaane. tomb boobu nag bu ñu waxtaane ko mën nañ koo tënk rek ci ñetti tomb. jëmmi fàttali wàccuwaay bi nga xam ne azaka am na ko, dooga waxtaane rôle bi nga xam ne azaka am na ko ci wàllu dimbalante, muy solidarité ci biir jullit yi. xool nag lay tax loola mën a am, njariñ yooya lay tax mu mën a am, loola kon moom la ñuy daaneele insha allah subhanahu wa taala. kon buñ bëggee fàttali azaka fi mu toll ci lislaam, la ca jiitu mooy ñu xam ne rek suñ borom moom moo ko digleel boppam ci alquran, tudd ko yoon yu bare bari, ëpp na fanweeri yoon yoo xam ne suñu borom da ci tudd azaka ci biir alquran al karim. waaye di wax di ci soññee, di wax lor yi nga xam ne ki war a génne azaka te génnewu ko, lor yooyu dina ko ci fekk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it soññee ci lool, moom it xuppe lool ci ñàkka génne azaka. loolu moom la ñu njëkk a fàttali, ndax suñu borom subhanahu wa taala buñ demee ci alquranul karim la ca jiitu mooy mu wax ne na ngeen ñu mu diglee julli noonu la diglee ñu génne azaka. wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, loolu ndigalul suñu borom subhanahu wa taala. na ngeen taxawal julli, na ngeen joxe azaka. kon mu bokk ci farata yi suñu borom subhanahu wa taala digle, ndax dañuy wax ne suñu borom moom lu mu digle da ngay jàpp ne farata la ba nga gis luy tax nga ne lii kat luñ sopp la rek. te azaka moom ñëpp xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo farataal. waaye suñu borom it mi ngi ñuy xamal ne jullit yi nga xam ne ñooy jullit yi nar a texe, bokk na ci melokaan yi leen melale mooy dañoo fonk di génne azaka. waaw jullit yi texe bokk na ci leneen suñu borom subhanahu wa taala melale ci biir alquran mooy dañuy génne azaka. wallazina hum lizakati faa'iluun, ñi nga xam ne dañuy génne azaka bokk na ci ba muy wax qad aflaha al muminuun, jullit yi ñi nga xam ne ñi gëm yàlla texe nañ. waaye bokk na ci melokaan yam leen melale mooy ñoom dañoo fonk azaka di ko génne. waaye ci alxuraan it ku dem da nga fekk suñ boroom di xuppe
ci ñi nga xam ne dañoo am alal war caa génne azaka ci génnewuñ ko ca muy wax ne walladina yaknizuna alzahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim teg ca ci ay xeeti mbugal yoo xam ne war naa tax képp koo xam ne man ngaa génne azaka nga génne azaka ndax loo xam ne mbugal mu metti la ca suñu borom subhanahu wa taala teg nga xam ne la mu am ca alal dañ koy togg ba mel ne beteex ñu di ko ñaas boroom loola mbugal mu metti la moo xam ne suñu boroom day wax ne kon ñi nga xam ne dañuy am alal rënk ko génnewoon ci azaka ñooñu mbugal mu metti mi ngi leen di xaar yàlla musal ci loolu waaye yëmul ci xuppe waaye day it waxit di xemem loo ndax alquran day def targhib ak tarhib dalay xupp waaye xemem loola bokk na ci xemem loo gi mu xam le ne azaka dafay laabal boroom alal ji dafay sellal alal ji te nag bari na alal joo xam ne day bari lool waaye ñàkk barke day bari lool ñàkk sell nga xam ne nit ki dana yor alal te du xam lu mu cay jariñoo du ca mën a jariñu loolu bokk na ci li koy waral mooy am alal war caa génne asaka génne woo ko ci da nga gis koo xam ne day jékki-jékki yàqule lu baree bari loo xam ne doo xam lu mu toll te mën naa am àqi yi nekk ci biir mu waroon koo génne te génnewu ko mooy li nga xam ne moo ko yàq ci loolu am na ay ahadis yu ci ñëw kon azaka dafay laabal alal dafay sellal alal day taxit alal dolliku ndax xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha loola bi ko suñ borom di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon da caa boole ne jëlal ci seen alal ji sarax mooy azaka boo xam ne da nga leen ci laabal waaye da nga leen ci sellal ca ku ne xam ne baatub tazkiya ak zakat dafay firi ak dolliku ak yokk kon dafay laabal waaye dafay dolli kon azaka loolu alquran ñu ñu ci soññ di ñu ci xememloo waaye di ñu xupp ci ñàkk génne azaka waaye loolu it boo demee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom ci am jàngaleem da nga ci fekk muy wax wàccuwaayu azaka ndax loo xam ne ci biir lislaam ab ponk lañ ko jàppe ndax ponk moom mooy keno boo xam ne bu taxawut la mu yenu du taxaw néeg bu ami kenu bu ca benn kenu taxawut néeg ba du taxaw kon koo xam ne sa diine dem nga ba mën a génne azaka sàggane azaka mooy day mel ne sa diine du taxaw ndax mooy am na ponk boo xam ne yow màbb nga ko ki nga xam ne nag mënu ko kooka moom day mel ne àgg gu ca waaye ki nga xam ne mën na ko war koo mën a génnewu ko dafay mel ne koo xam ne bu doon lislaam lislaamam moom day daal di manqué lislaamam du mën a mat ca loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko de lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk ba ca jiitu mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ak taxawal julli ak joxe azaka ak weeru koor ak aj makka ci koo xam ne mën na ko waaye noonu mu xamlee wàccuwaayu azaka loolu la mu xuppee moytuloo bu baax nit ki mën a génne azaka te génnewu ko ci la waxe ne képp koo xam ne am na wurus wala xaalis muy am na alal mu war caa génne àqi suñ borom jooju ca génnewu ko bu yomal xiyaamee nee na dañ koy xelli ba def ko lu mel ne beteex boo xam ne dañ ko koy ñaas ci ay wetam dañ ko koy ñaas ci ab jóom dañ ko koy ñaas ci ginnaawam wal iyaazu billahi taala te loolu mooy li suñ borom subhanahu wa taala wax rek lay feddali waaye noonu mu nga xam ne moom la ni alxuraan bindoo muy ginnaaw bu xuppee ba noppi dafay bégle ngir nit ki sawar ci joxe ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la xuppee moom it wax ne alal
sarax du ko wàññi maanaam looy gën a joxe suñu borom da lay gën a dolli looy gën a joxe suñu borom da lay dolli moo taxoon mu ne maa naqasa maalun min sadaqati ni nga xamee ne ab jaamit bu dee jéggale di jéllale loola da koy yokk tedd nga da koy yokk ak kawe da koy yokk daraja mu ne wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza kon loolu day wane nit ki yittewoo bu mu war a yittewoo génne azaka xam ne azaka du tax a ñàkk day tax a dolleem ndax saytaane mooy maanaam mooy gisloo nit ki ne ko lii ngay joxe mënoon am na fu mu xaj waaw loolu rek am na fu mu xaj waaye da ngay xam ne lii suñu borom subhanahu wa taala moo la ko sant nga war koo génne ko comme azaka bañ koo génne woo xam ne da nga cay faj leneen loo xam ne bokkut loo waroon a def la lu bokkut ak azaka nga fexe ba dugal foofa azaka yi nga xam ne day mel ne da ngay taxaayul da ngay defi pexe ba génne ko mu tudd azaka waaye da nga cay def leneen loo xam ne azaka taxut a jóg azaka ja waaye li ñu ci wax rek ci mbugal ci koo xam ne war naa génne azaka te génnewu ko àgg na ci ñàkk a génne azaka mën naa tax suñ borom indi bekkoor ci ab dëkk wala yaasu billah maanaam ñàkk a taw ñàkk a joxe azaka mën na koo waral yonent bi moo waxoon ne walam yamnau zakata amwalihim illa muniu alqatra min alsamai walawla albahaimu lam yumtaru dana ñu bañ a génne azaka suñu borom subhanahu wa taala burutoon bàyyi ma yi nga xam ne bu tawee ñax mu sax ñax ñu mën caa dund mooy tax mu taw waaye kon nit ñi dina leen dugal ci bekkoor boo xam ne duñ ko mën a dékku kon loolu day wane ne azaka farata la jullit bi war a fonk farata la joo xam ne jullit yépp dañ ko war a fonk mu doon loo xam ne njariñ yi ci nekk kenn xamul nu mu toll moom azaka ci nit ki nga xam ne moo koy génne ci askan wi da caa bokk ca njariñ yooyee nag mooy day tax lii ñuy wax solidarité muy takaaful am ci biir jullit ñi te loolu du la am solo ndax dimbalante ak jàppalante ci biir jullit dafa doon lu lislaam fonk lool bokk ci valeur yi nga xam ne yi lislaam jàngale la nga xam ne tey jullit yi suñ jëfandikoo li leen lislaam digal kenn ci biir jullit yi du sonn te lislaam nag day mel ni nit ki ak ngëmam wala ak julliteem du mat mukk feeg demul ba dimbalanteeg moroom jullitam ndax ginnaaw sa njullit du mat te feeg bëggaloo sa mbokk li nga bëggal sa bopp waaw kon feeg nit ki demul ba mbokkum jullitam li mu bëggal boppam mu bëggal ko te koo xam ne li nga bëggal sa bopp nga ko bëggal fokk nga dimbalanteeg moom ki nga xam ne yéene woo ko ndimbal kon mooy yéene woo ko li nga yéene sa bopp te kon day mel ne jullit bi nag feeg àggul foofu laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi nit ki sa ak julliteem du mat feeg demul ba li mu bëggal boppam mu bëggal ko moroomum jullitam kon dimbalante dafa doon loo xam ne lu am solo la mooy ñi man nit ki kum tane man koo dimbale ca wet gam ko tane moo xam ci alal la ko tane moo xam ci xam-xam la ko tane moo xam ci xel la ko tane moo xam ci doole la ko tane nit jullit bi lépp lu mu tanee moroom jullitam te mu aajowoo ko mu jàppale ko ca loolu mooy dëgg-dëgg loolu mooy dëgg takaaful loolu mooy dëgg-dëgg dimbalante nga xam ne daal kenn ku nekk ci société bi lay ay àqam dana ca jot ndax suñu borom moom dafa maandu lim séddale kenn ku mu jox lu bari rek jox lu néew ci wet gi dénk na la nga am ci lu bari nga bokk ko ka néew la loolu ci xereñu suñu borom subhanahu wa taala ndax bëgg nit ñi kenn ku nekk am foo féete sa morom dimbalante di mën a am ndax bu fekkoon ne kenn ku nekk day mën a demal boppam kon daanaka dund ci société du yomb waaye yàlla ni mu bindee doomu aadama nga xam ne loo mën a am aajowoo ku la dimbale waaw nit ki bu amee alal jàpp ne moom mooy dimbale ñi amul alal day fàtte ne dimbalante la moo tax tadaamul la ñuy wax taawun la ñuy wax takaaful la ñuy wax ca tafaawul saa bu ko arab waxee mooy du kenn na koy def ñaara koy def ndax ki nga xam ne daay ñëw da ngay yëkkati sa alal jox ko am na fu mu la féete ndax nit ki même boo yoree alal ju bëree bari bàyyil xel ne li ngay dunde lépp
mën naa am ci ñeneen ñoo koy liggéey kon kooka yaa ngi leen di dimbale ci alal ji nga yor waaye ñoom it ñi ngi lay dimbale ca liggéey bañ lay liggéeyal moo tax amoon na ab naar bu ko woyoon na annaasu linnaasi min batwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu nee na nit ñi moo xam ñi dëkk ci kaw geek ñi dëkk ci taax yeeg kenn ku nekk daal buñ ko mënoon a tudde mbindaanum sa moroom nga donte yëgoo ko waaw ndax fi ne ka nekk ca taax ya nit ki bay indil ko jaay ko bu jàppee ne moom kee moo ko liggéeyal moom mu fay ko na bàyyi xel ne moom kat lam ko fayee da koo liggéey kon ba mu koy liggéey ni nga ko koy liggéeyal moom waaw lam ca am lu mu tuuti tuuti kon ba nga koy liggéey yaa ngi ko koy liggéeyal kon nit ñi moom suñ borom a den bindee noo xam ne mënuñoo ñàkk ndimbal nit ki saabu maanaam suñ Xaadim saabu dog jotee fi ne la muy dogee boo xoolee lu nekk rek maanaam fam jaar ba agsi ci moom bam man koo teg ci kanamam ci loxo yu baree bari la jaar waaw lu mu ci mën a doon rek jaar na ci ay junniy loxo ba mu doog agsi ba mu mën caa xewlu kon loolu mooy wane ne nit ñi waxtu wu nekk yàllaa leen bindewoo ñuy aajowoo léeg-léeg nag nit ki day aajowo ju ëpp ju tar am koo xam ne nag aajoom àggul foofa ca mën koo dimbale ca lam aajowoo kon gis-gis boobu buñ ko amee rek nit ki day daal di xam ne waxtu yi ngay dimbale keneen suñ borom am na keneen kum la tàggatal ku lay dimbale loolu mooy tax dimbalante ci ab société doon loo xam ne l'islam da koo fonk moo tax yonent suñ borom subhanahu wa taala digle ko ci alquran ne na ngeen di dimbalante ci lu baax ak ragal yàlla wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wala udwan comme dimbalante mënta ñàkk na nekk ci lu baax dimbalante daa mënta ñàkk bu ngeen dimbalee teewut ci lu baax faaw ngeen dimbalante ci ab safaan kon nag na ngeen di dimbalante ci lu baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam melal jullit yi ni ñu war di dimbalante mu melal ko ci ab tabax dangay wax ne tabax da ngay gis ne mool bu nekk dafa jàpp ci moroom ji moo tax tabax mën a am ay mool lu mu bari bari buñ ko tegalee ca benn jàpp ci sa moroom tabax du am bu boobaa loolaal mu daal di daanu moo tax bi yonent bi wax ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da loolu mooy kon takaaful day am seen diggante mooy kenn ku nekk yaa ngi am foofeete sa moroom di ko jàppale waaye mu mel ne jàppale googu dafa war a ànd ak yëg-yëg waaw jàppale gi dafa war a ànd ak yëg-yëg waaye tax maanaam yërëmante da caa war a am ñeewante da caa war a am loolu mooy la lislaam bëgg moo tax du mel ne du am mel ne mool ndax mool mën naa jàpp ci moroomam waaye amul yëg-yëg moo tax mu indiwaat beneen misaal boo xam ne dafa wax ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim masal isa shaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal xumma nga xool foofu yëg-yëg bi mu indi ci jullit yi ni ñu war a dimbalante mu misaal ko ci aw yaram saa bu ca ab cër amee lu muy yëg yenn cër yi yëpp danañ ko yëg ci seen wet waaw sa catul baaraam bi sawa yi doogu boo ci gaañoo bu yàggee day mel ne da ngaa siburu day mel ne da ngaa tayal ndax mboolem cër yi dañuy mel ne dañuy solidarité ak cër boobee nga xam ne moo am lu koy metti moo tax kon jullit yi noonu lañu war a mel ci wàllu dimbalante boobu nag ci biir jullit yi boo ko seetloo lislaam daf ko wane ne ay niveau la ay dawaayir la dimbalante la ca war a jiitu mooy ñi la gën a jege dimbalanteeg say bokk yi la gën a jege say waajur ak sa ñi la gën a jege nga xam ne see ay bokk lañ moo ci jiitu bu weesoo say bokk ña ca gën a yey mooy ay dëkkandoo waaw ndax suñu borom subhanahu wa taala day wax ne wa ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillah waaye bu dee ci dëkkandoo it mu ne la ki nga xam ne fanaanoona aw ñam lekk ba suur muy xam ne ab dëkkandoo mi ngi dend ak moom fanaanoo ab xiif nee na kooka ak ngëmam des na kooka gëmut yàlla laysa bi muminin man baata shabaana wa jaaruhu jaa'iun kon ki nga xam ne mën naa fanaanoo ñam xëy wetti ko te am bokkam jullitam mu jàndal du dëkkandoo fanaanoo xiif kooka ak njullitam des na waaye noonu ñu bëgg ñuy solidarité ak ay say dëkkandoo noonu la bëggee dëkk bi ci boppam di solidarité foofu nag fi la asaka nga gis li ñu digle ci asaka nga xam ne waroo koo génne dëkk bi su fekkee ne ñu ko aajowoo ña nga fa
maanaam nit ku nekk ci dëkk am alal génne alal ka sëf ko yóbbu ko feneen foo xam ne ñi ci dëkk bi ay ñi ko aajowoo ñu ko mat a jox ñu ci dëkk bi loola dañ koo tere suñ boo demee ca ma ngay wax ca Masaalikul Jinaan ne nga jël sarax jéggi ko loolu ñoomte la maanaam jéggi ko ñoo xam ne aajowoo nañ ko yóbbu ko ci ñeneen ñu ko aajowoo kon loolu day wane ne azaka ngir dimbalante am ci biir dëkk bi moo tax kenn warut a génne azakaam di ko jëmale feneen buñ xoolee nag azaka bu fekkee ne génnee nañ ko ni ñu ko war a génnee def ko fi ñu ko war a def li muy jur mooy bokk na ca mooy ñi am aajo ak ñi ñàkk seenu ñàkk dina wàññeeku seen aajo dana faju ndax aajo yi ñu gën a aajowoo mooy jëmm lekk ak naan ak dëkk ak sol yooyu mooy yi nga xam ne moom mooy ay xaajaat bi ñu xaajaat asaasiya ci noonu nag képp koo xam ne manqué le nga ko mooy yow da ngay dugg ci catégorie al fuqara wal masakin waaw loo boo ko manqué mooy yooyu maanaam nit ki bu manqué lu mu jëf lu mu lekk lu mu naan fu mu dëkk lu mu sol ak lu mu fajoo yooyu mooy aajo yi nga xam ne moo jiitu ci aajo yi nit léeg-léeg nag ñun aajo yooyu dañ ko fay jéggi créer suñ bopp yeneen aajo yoo xam ne dëgg-dëgg du aajo asaasi yu bari nag ci foofa sax la ñuy bëgg ku leen dimbale da nga gis nit ki day amu xew bëgg koo def noo xam ne mënu ko daal di créer boppam ay aajo yoo xam ne dëgg-dëgg du woon aajo fi ne ne maanaam buñ jubee julli wala da nga gis ay aajo yoo xam ne ñun ñoo koy wutal suñ bopp waaye nag kon liñ war a xàmmee mooy aajo yi nga xam ne mooy tax nit ki nekk faqiir wala mu nekk miskiin mooy aajo yooyu moo wax bu amee lu ca manqué loolu day daal di nekk faqiir wala mu nekk miskiin même nag asaka buñ ko doxalee ni ñu ko war a doxale loola moom mbirum ñàkk mën naa saafaraw te loola fañ koy mën a gën a gisee buñ demee ci boroom xam-xam li ñuy wax ci lu ñu war a jox ab faqiir waaw lan lañ war a jox ab faqiir mooy azaka bu ñu nee bay joxe xam nga ñun lu ci bare bari booy joxe azaka da nga koy séddale bu dee da ngaa yor lu mat 2 millions war koo joxe ban nga ko def ay 2 junni di ko séddale loolu baax na kenn du ne baaxut waaye am na lu ko gën li ko gën nag day jafe ci kaw mësuñu asaka ci loolu dañ ci ñëw ci kanam ba nga xam-xam yi dañoo am ñaari taxawaay ci lu ñu war a jox maanaam miqdaar bi ñu war a jox ki nga xam ne da koo aajowoo faqiir la masalan am na ñu ne dañ koy jox lu ko mën a fajal aajoom diiru at maanaam loo xam ne dana ko fajal aajoom diiru at am ñu ne dañ koy jox loo xam ne dina ko tàqaleeg aajo ja nga xam ne dootu aajo wooti waaw loolu boo demee ci téere fiq yi da nga fekk ñuy werante ci loolu ñii ne dañ koy jox kifaayatu sana lu ko mën a doy ci at mi defe naa mazhab Malik loolu wax nañ ko ak yeneen mazhab yu ko wax sax ñenn ci Shafi'i yi kon ki ñàkk buñ ko doy jox azaka ba fuqaha yi dañoo wax ne dañ ko war a jox dundub at wala lu ko fajal aajoom ci at ndax ginnaaw azaka at ba at lañ koy joxe kon kuñ koy dimbale lañ lay dimbalee da la war a mën a jariñ at loolu nekk na ci téere fiq yi am na ne moom dañoo war a fexe ba lu ko doy ci ak dundam nga xam ne kon day mel ne dañ koy fajal aajoom ak dundam boroom xam-xam fiq yi mujj yi dañuy fexe ba boole ñaari wax yooyu ndax dafa am ñaari catégorie ci ñi nga xam ne dañoo aajowoo dañoo ñàkk am na ñoo xam ne seenu ñàkk moom day mel ne wala seen aajo li leen gàllankoor day jafe mu tàqalikook ñoom mooy koo xam ne mënatut a liggéey dafa màggat wala koo xam ne dafa amul wéradi dafa lott daal wala mu am gàllankoor handicapé wala yu demee noonu wala mu am nag tawat joo xam ne tawat ju jafee wéral la muy wéy ak moom nga xam ne daal ñooñu daanaka seen aajowoo dafa dëkk ak ñoom
ñu ne kon ñu mel noonu dañuy fexe ba di leen jox at mu jot lu leen doy ci at ma waaw mu am ñoo xam ne seen aajowoo dafa dellu ci daanaka ay zuruuf nga xam ne ku am métier la waaye amul capital bu mu liggéey looloo ko tax a ñàkk wala koo xam ne amul jumtukaay yu mu liggéeyee looloo ko tax a ñàkk ba tax ñu wax mu yeyoo asaka ñu ne ñu mel noonu mën nañ leen a jox luy tax ñu tàggalikook ñàkk mooy mën nañ leen a jox lu ñu sukkandiku ba liggéey ba am capital ba dootuñu soxlaati asaka kon ku mel noonu day mel ne jox nga ko loo xam ne lu ko doy ci ak dundam la ndax dimbale ko buy tax mu mën a am lu ko yor li des ci ak dundam nga xam ne ëllëg mën naa bokk ci ñuy joxe asaka kon buñ ne borom ki aajowoo dañ koy dox dundub at wala dañ koy fajal aajoom at am ñun dañ koy fajal jur dundam ngir boole ñaari wax yooyu dañ ne kon xeet yi ñuy jox dafa am ñoo xam ne seenu lottu dafa doon loo xam ne day teqoog ñoom loo leen dimbalee su jeexee ñu aajowoowaat ko ñooñu kon mën leen di jox at mu jot lu leen doy ñi nga xam ne nag moom li leen mën nañoo tàqalikoo ak ñàkk googee si bi ñu leen dimbalee loola kon azaka ñu fexe ba dimbali leen ca bañ am luñ liggéeyee ba nga xam ne ëllëg ñoom dootuñu aajowoo azaka waaye dañuy war a joxe azaka loolu bokk na ci li nga xam ne wax nañ ko moo xam ñooñu da ngay jël kenn nga jox ko loo xam ne mën na cee taxawal ab projet bu ko liggéeyee wala nga booloo ne ab projet boo xam ne dañ cey mën a bokk liggéey loolu yëpp borom xam-xam ñu ngi koy wax ci azaka miqdaar bi ñuy jox ñu ko aajowoo loola wax yooyu moo ci am na sax ñu àgg ci yeneen yoo xam ne ndax mën nañ koo def ci azaka wala déet mooy ki nga xam ne moom mu amul fu mu dëkk te moom ndax mënees na koo tabaxal dëkkuwaay ci azaka ji loolu boo demee ci borom xam-xami fiq yi ñu ngi ciy wax ndax gis nañ aajo yi ci jamono jooju maanaam mooy ndax masalan azaka fonds yi mën nañ cee def ay logements sociaux yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo ñàkk dañ leen cee mën a dëkkal loolu am na ñu koy wax kon azaka buñ fexee ba di ci jàppale ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo ci li anam bi ñu leen ca war a jàppale loolu dafay indi li ñuy wax justice sociale mooy ak maandu te day daal di am ci société bi ndax suñu borom bu bindee doomu aadama yi ñu wuute mu am ñum jox am ñoo xam ne da leen a xañ wëlbatiku digal ñim jox te ñim jox da leen a dénk suñu borom xamal nañ ci alxuraan ne li ma leen jox alal ji dañ koo dénk ki ko yor waaye suñu borom moom alal kon ki la dénk nag dénk la lu bari ne lii ma la dénk coppati ñi jox ko kii nga xam ne moom dénku la ko kooku day mel ne bu ñu ko defee mooy maandute gi suñu borom subhanahu wa taala bëgg moo am ci biir askan wi loola dina mën a am te suñu borom bëggul alal ji des ci yenn loxo rek doole ji des ci yenn loxo rek waaye dafa bëgg joxlante di am ci biir askan wi te loolu bu ñu ko defee it dafa am beneen njariñ bi muy jur mooy bu dimbalante bu amee dana jur wàññi yenn ñaawteef yi am ci biir société bi ndax léeg-léeg ak ñàkk mën naa puus nit ki ba mu doxalin woo xam ne du mu war a doxale boo gisee ñuy wax ne bu fekkee ne justice sociale am na loolu dina wàññi agression yeeg xeeti tooñ yu metti yi nga xam ne mi ngi am loolu nga mën na koo wàññi nga xam ne kon dafay am njariñ yoo xam ne njariñ loola day jur leneen njariñ loola jur leneen njariñ maanaam soo tàqalee ñu war a ñàkk boo wàññee ñàkk yi loolu day indi justice sociale loolu dafay daal di indi it maanaam xeeti tooñ yi am ci société bi ak agression ak crime yi am it loolu mën na koo wàññi te lii nii bari na ay études yoo xam ne am na ay jàngat yoo xam ne def nañ ko ci wàllu azaka ba wane ne mën naa xeex ak ñàkk mën naa indi solidarité yu baree bari dañ ciy joxe ay misaal rek ndax bari na ay études yoo xam ne ay institutions yu mag ñoo ko def ay mel ne banque islamique de développement ak yenn réew yoo xam ne def nañ ci ay études pour wane azaka njariñ lim mën a amal jullit yi su fekkee ne génne nañ ko ni ñu ko war a génne
am na rapport yoo xam ne wane na ne lu mat ñaar téeméer wala juróom-benn diggante ñaar téeméer ba juróom-benn téeméeri milliards at mu jot su jullit yi war a génne asaka yépp ku génne woon asaka dana mat loolu, dana diggante du yées ñaar téeméeri milliards ci ay dollars nag. ñaar téeméeri milliards ci ay dollars xam nga ne bari na loolu lu baree bari la. te am banque islamique de développement am na moom jàngat gëstu wane ne bu fekkoon ne alali azaka niñ ko war a defee doxale nañ ko maanaam mën naa fexe ba ku ñàkk dootu ama ci monde islamique bi, wala boobu dana néew loolu it banque islamique ñoo ko wax war ne bu ñu géré woon alal yi nga xam ne alali azaka la ñu ko war a saytoo bu boobaa ak ñàkk dina génn ci réew yi jullit yi wala nañ ci wàññi. loolu ba tey am na benn rapport sax boo xam ne dañ ne buñ xaajoon ñetti xaaj li ëpp benn xaaj bi moom dootuñu ñàkkati bu fekkoon ne génne nañ asaka niñ ko war a génne. ci Malaisie ñoom am nañ système bu ñoo xam ne ci la ñuy dajalee alali asaka yi di ci dimbalee ñi nga xam ne dañoo ñàkk yenn famille yi ñàkk. wax nañ ne at mu jot dinañ wàññi maanaam taux ñàkk bi danañ ko wàññi ci yenn état ci biir Malaisie lu mat 50%, nga xam ne bu fekkoon ne ñi ñàkk téeméer lañ maanaam juróom fukk yooyu danañ tàggale ko ñàkk ci biir loo xam ne ñoom def nañ ko ba gis jeexee di ba natt ko ba xayma ko mu nga xam ne kon ndax ak ñàkk am na ñoom nuñ koy xayma loo xam ne bu ko nit ki dee am lu yées nangam bu ko nit ki am ci weer wala ci bis loolu moom mooy tegtale ak ñàkk. waaye bu ñu defee asaka yi dajale ko defee ko ni ñu ko war a defee gis nañ ne ñu bari ci ñu ñàkkoon genn wàll gi dañu am lu dimbali ko. ci Arabie Saoudite ñoom ci ngir wane sa asaka lim mën a indil nit ñi ci njëriñ ci seen dund wax nañ ne 2023 dajale nañ ci asaka lu mat fukki milliards ci rial. waaw fukki milliards mat na ko ci liñ dajale ci asaka ci 2023 nga xam ne kon loolu alal ju bare la xool ci CFA. bu dee Azhar bu dee Égypte jaamiatu Azhar ñoom am na benn étude bu ñu def wax ne 2,5 bu ñuy génnee ci asaka ji mooy li ñu war a génne ci asaka loolu bu ñu xoolee ñi ñàkk ci Égypte ñëpp bu dee téeméer juróom fukk yi buñ dajalee woon loola mën na leen a génn ci ak ñàkk maanaam genn wàll gi mën na leen a génne ci ak ñàkk ngir mën na si naa fexe ba créer ci ay emploi def ci ay société wala fexe ba daal ñoom dimbale leen ci bañ mën a génn ci ñàkk. ñu gis it bu demee ba ay jéeya am ci am réew gis nañ ci wàllu solidarité asaka yi lim ci mën a dimbalee nit ñi nga xam ne dañ cee loru ba ñàkk ci bi jàngoro ji fi xewoon rek muy Covid gis nañ ay réew yoo xam ne lu baree bari ci liñ doon dimbalee nit ñi ci mbirum asaka yi lañ leen doon dimbalee. kon loolu day wane rek ne asaka lu am njariñ la buñ ko doxalee niñ ko war a doxalee lu mën a ndax léegi bu ñu seetut ki koy génne nga xam ne ki koy génne moom la ko ca yitteel mooy li ñuy wax baraatu zimma man sama asaka joxe naa ko teggee ko na ma bu fekkee ne yëpp loolu rek la ñuy xool kon nit ki nu mu génnee asaka baax na waaye dañuy wax ne comme asaka dafa am lu ci lislaam bëgg nga xam ne mu wàññi ak ñàkk mu doon loo xam ne dana indi dimbalante fokk nag mu am ay charte yoo xam ne loolu laaj na ko fokk mu am ay charte yoo xam ne danañ ko ci sàmmoonte ngir asaka mën a jur ngir njariñ yi wax ndax nag dafa bari ni ñuy génnee asaka li tax dëgg-dëgg njariñ yi ni mu war a am amul donte ka koy génne moom ci wàll diggam ak boroomam dana ca jariñu ndax asaka ji dana ko wàcc waaye nag li mu war a jariñ askan wi jariñ ko société bi ci wàllu solidarité dafa bari ay jafe-jafe yoo xam ne moo am bokk na ci jafe-jafe yooyu mooy ñu baree bari ci jullit ñi dañuy réere attey asaka waaw maanaam atte yi dëgg-dëgg dese nañ koo xam nga xam daanaka léeg-léeg waxtu wañ ko war a génne duñ ko bàyyi xel seen xel da ciy dem rek ñu ne at la waaye daanaka tënkuñu ko fenn
nañ ko war a génnee léeg-léeg danañ ci am jafe-jafe, ñañ ko war a jox léeg-léeg ñu am ci jafe-jafe. kon loolu bokk na ci liy gàllankoor niñ ko war a joxe, ndax ni ma ko waxoon léegi su fekkee ne yow yaay joxeel asaka sa bopp maanaam di xool noo ko séddalee nga xam ne daanaka da nga cay dugalaale ay mosla ñoo xam ne war nga leen a dimbale, waaye nga bàyyi ba génne asaka jot nga génne jox leen ci asaka jot doonte sax duñu war a jël asaka ndax nekkuñu ay fuqara, waaye nag seq nga ak ñoom mosla bëgg nga leen a jox dara nga far jaare ko ci asaka jox leen. loolu bokk na ci mooy ñàkk a xam dëgg-dëgg àttee asaka, wala ñàkk a sàmmonteeg ña ñuy jox ña ko yeyoo ñu war leen koo jox, ak ñàkk koo génne ci anam gi nga xam ne ca lañ ko war a génnee, ak ñàkk koo génne ci waxtu bi nga xam ne ci lañ ko war a génnee, ak ñàkk koo mën a calculer sax. am na ñoo xam ne daanaka dañuy ku njëkk a jot laaj ko bu ne la waa nangam nga koy génnee nga daal di génnee noonu te doo xam sax kooku lam la wax noonu la war a demee wala déet, wala nisaab bi ñu war a toll am na ñoo xam ne jéemuñu duñ ko xam, léeg-léeg kañ koy laaj it mën na ko bañ a xam. loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne ñu ngi ci ni ñu war a génnee asaka. waaw wala génne asaka yow xëy na sa jot bëriwut nga jox ko xam rek ne ko séddaleel ma ko, kooka mën naa bañ a xam ñi ko yeyoo moom mu séddalee ko ci nu mu ko gën a juboo nu mu gën a jàppalee ci moom rek. loolu yëpp ay jafe-jafe la yu am ci ni ñuy génnee asaka ak ni ñu koy joxee. mu mel ni kon boo ko seetloo ba seetlu ko jafe-jafe yépp dafay dellu ci ñàkk kuréel guy nos mbirum asaka. waaw ndax bu dee réewi jullit dañuy xam ne am yi nga xam ne du ci bare ba réewi jullit yi nga xam ne dañuy attewoo ci charia dañuy am kuréel buy saytu mbirum asaka nga xam ne gouvernement ci boppam mooy saytu mbirum asaka, nga xam ne bu nekkee ne am na ñoo xam ne dañ génn seen asaka di ko joxeel seen bopp it faw la ëpp ci seen asaka dañ koy joxe ca barab yañ ko war a joxe ñu di ko saytu. waaye bu fekkee ne amul benn kuréel bu koy saytu loolu mën naa jur jafe-jafe yi ma wax. moo tax ni mu war a amee jeexit ci njëriñ yi ma waxoon léegi nga xam ne mën a xeex ak ñàkk mën a tax solidarité dëgg-dëgg am ci société bi, li ko waral mooy kon ñàkk am kuréel bu koy saytu. loolu day mel ne kon day dëggal wala day wane gis-gis bu sori bi nga xam ne Cheikh Muntaqa hafizahullahu taala wa ayyadahu wa nasara bi mu am ba joxe woon ndigal ci ñu taxawal lii ñuy wax kër azaka yi. mais mu mel ne mu assisa bi it amoon na xalaat bi ngir xam ne njariñ li nekk ci asaka lépp ngir jullit yi man koo jariñoo faaw ñu nos ko kon loolu moo indi kër azaka yi nga xam ne tey kilifa yi ñu ngi nii teew sëñ Saliou Diakhaté ñoom sëñ Sidi Ahmad ak sëñ Cheikh Mbacke ñoom ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw teew ngir ne lii ñuy waxtaane dafa bokk ñoom ci seen liggéey li nga xam ne moom lañ leen sant. kon kër azaka yi ak kuréel yi mel ne moom bu fekkee ne amul état boo xam ne mooy taxawu azaka yu mel noonu day daal di nekk farata, day daal di nekk lu munta ñàkk. kon ndax azaka yi comme ni ma ko waxee Sénégal moom cër gi ñu ngi ciy góorgóorlu. waaw wax dëgg yàlla bari na borom alal yoo xam ne dinañuy génne azaka, waaye nag jafe-jafe bi ci nekk mooy nañ ko war a génnee ak fa mu war a dem ak nam fa war a demee ak niñ ko war a nose ba xool ñi ko gën a aajowoo ak li ma doon wax. ndax dana jafe nit ki moom ko képp mu génne jox nit ki lu ko doy am at mën a jox ñeneen, wala mu jox nit ki loo xam mën na ko génn ci ñàkk lu may mu doon borom alal ju baree bari. waaye bu amee kuréel bu koy nas nga xam ne dana dajale ci alali azaka lu baree bari bu boobu yi ñuy wax yëpp dina ko man. moo tax kon kër azaka yi bu taxawee jubluwaay yim teg ngir saytu mbirum azaka mooy jubluwaay yoo xam ne rek dina tax li azaka war a jariñ ci biir askan yi man koo jariñ, te mooy fexe ba yombalal jullit yi naka la ñuy génnee seen azaka, fexe ba yombalal séddale azaka yi mu dem ci ñi ko yeyoo, fexe ba li tax azaka jóg wala njariñ yi ci mën a génne ci tadaamun am ak solidarité mën a am ak yërëmante gi war a am mën a am bokk na ci li ko tax a jóg. ak fexe it ba saytu gu leer muy li ñuy wax transparence muy shafaafiya am ci ni ñuy dajalee azaka yi ak ni ñu koy joxe bokk na ci
seeni jubluwaay. moo tax liggéey yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ngir loolu mën a am bokk na ca ñuy jàngal ak a fàttali ak yee jullit ñi ci mbirum asaka ak attey asaka, ndax waxtu wu nekk dañ ko war di jàngale di ko fàttale di ko nafar. moo tax mu bokk ci seen liggéey ñuy xamal jullit ñi anam gi nga xam ne buñ fa jaarlee seen asaka li ñuy wax seen jaan dina wàcc, mooy seen danañ am baraatu zimma, mooy def nañ ñooy war leneen ci suñ borom dig danañ ko am, waaye it alal duñ génne dana am yeneen, dana am njariñ fam jëm ci njariñ loo xam ne lu yaatu lay doon. loolu dafa laaj nit ki xam ko, ñu tawaye ko, ñu jàngal ko ñu di ko fàttali waxtu wu nekk. loolu moo tax mu bokk ci liggéey yi nga xam ne kër asaka yi dinañ ko taxawee. waaye bokk ci it mooy daanaka li ñuy wax appui technique, mooy di taxaw ni ñu war a génne asaka ci ñu ko génne ci anam ga nga xam ne noonu lañ ko war a génnee ba nga xam ne lépp day dëppoog sharia, di ko dajale ci anam goo xam ne bu leer lay doon. loolu ñoom xam naa buñ mën nañ koo leeral niñ koy doxale, waaye damay wax rek ne loolu mooy seen liggéey, ak di fexe ba muy dem fa mu war a dem ci anam gu leer. waaw anam goo xam ne ku ñëwoon tey da nga daal di xam li fi dugg si ak fa mu dugg, tey nam def ba dugg fa ak nattukaay yañ tëral ba tànn ñii ne ay yooyu nañ ko, mu nekk nattukaay yu leer yoo xam ne ku fa dem tey danañ la wax wan la ko mu mën a dox loo xam loo teg say bët la. donte fii liñ tàmm mooy kuy joxe sax seetatoo fañ koy def ak na muy demee, waaye nag loolu dana tax nit ki xam ne kat moom asaka ji mu génne woon bari na njariñ yoo xam ne juddoo na ca tegu ci njariñ yu génne asaka ngir suñu borom subhanahu wa taala dina ko digal ci loolu mooy li ci jiitu. kon loolu ay buntu la woon yoo xam ne yu ñuy junj la ci fàttali mbirum asaka ñi ko suñu borom subhanahu wa taala fonke, ñi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonke ci ni ñu ko farataale, waaye ni ñu xuppee ci ñàkk koo génne, ak ni ñu béglee ci koo xam ne yaa ngi koy génne ci njariñ yi ca mën a nekk. waaye it ñu xool njariñ yi nga xam ne bu ko nit ki génnee ba noppi ba alal ji daje lam mën a jur, loolu it moom lañ waxtaane ci ñaareel tomb bi. ñetteelu tomb bi nag mooy naka la ñuy def nag ba njariñ yooyu man cee am. ci loolu li ci ëpp solo mooy li ma wax, mooy nos gi. nos googu nag liy tax njariñ li mën a am mooy boo nosee ba noppi it fokk nit ñi xam ko te yëg ko, xam ne lii njariñ la ba ñoom ñu sawar caa yóbbu seen azaka. loolu nag day doon loo xam ne du doon lu gaaw lool, ndax nit ki bu xasee tàmm am anam gu mu tàmm joxe dana jafe mu soppi loola. waaye nag bu nit ñi gënee xam dana tax ñu am ñuy soppi ndànk-ndànk ba mujj asaka mën a am taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw. ci loolu moom rek la kilifa gi bëgg, mooy lépp loo xam ne njariñ la lu nekk ci biir lislaam ñu mën koo jariñoo, jullit yi mën cee jariñu. bu dénk gi ñu ko dénk it Touba ca kanam, mooy gis nañ ne Touba ca kanam wàllu googu moom naka jekk ci wàllu social dañ ci doon dox ba am ci expérience bu am solo boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët ci ñi ñu doon dimbale ñi nga xam ne ñoom i jafe-jafe ci wàllu yëpp ba am ci expérience bu baree bari. kon bu ñu saytoo bu ñu leen dénkee digal loolu day mel ne gis-gis bu sori la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha am na ko. ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. ñu ñaan suñu borom mu boole ci ñi nga xam ne dañuy am luñ génnee asaka te di ko génnee ci anam nga xam ne moom mooy gi lislaam bëgg, ba njariñ yi mën a law mën a tasaaroo. ñuy yemale foofu kàddu gi di sant ñëpp di gërëm ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci buñ ko xamee ak buñ ko jëlee bu ko jëlee ak buñ ko jëlee boo demee man dana ñu war a nekk ci ñu wala sax ci benn association bi dafa di association bi maa jëm commande ci waxtaan yi moom dafa xanaa ñëw ci yenn ci ak yenn moom ñu koy am bu baax li baaxoon xam nañ ko natt rek ci ay bâtiment wala peese man sama peese laa peese ci ay basket wala natt yi yem ci beneen ba taxaw yi ñu wax ci basket bi dajale ko ngir mën a xool ñu ko aajoo ñu leen ba xam parce que ñu dëkk yi bari parce que ñu dëkk maa mën a bu ci loolu waaye nag sama xar wala sa bay wala sa moom ñoo ko def ay
mu xool ko say tool. jërëjëf xam nañ ne ay awsuq lañ doon waxe mooy lislaam da doon natt peese ginnaaw bi la xew waaye dañ doon natt léegi nag lañ doon natt loolu lañuy jéem a xayma ci ay garaam ne buñ ko doon peese maanaam azaka natt moo ci cosaan li waaye awsuq yooyu la borom xam-xam yi seet ne bu dee ci dugub nangam lay doon ci ay kilo bu dee ci ceeb nangam lay doon ci ay kilo bu dee ci mboq bu dee ci ba def na kër azaka yi bind nañ ci benn bayaan boo xam ne niñ ko nattalee benn bu nekk xayma nañ ko ba ne nangam la lenn ni fekk nañ mag ñi xayma woon ko ku mel ne seen champs bu li ci nekk nag li ci mat a bàyyi xel rek mooy diisaayu li ñuy natt ak woyofaayam bu dee lu diis garaam yi day gën a bari bu dee lu woyof lu diis garaam yi day gën a bari bu dee lu woyof garaam yi day gën a néew waaye cosaan li mooy dañ ko doon natt waaye natt boobee ñu doon natt moom la ñuy xayma ci ay garaam bu dee ak kër azaka yi moom day dajale azaka kenn ku nekk la nga war a génne azaka ca nga war a génne azaka kër azaka yi la muy di génne azaka loola lay jël waaw ki nga xam ne dafa génne dugub moom day jël dugub jëpp moom nag bu koy na muy saytoo ba jox ka ñam koy jox loola liggéeyu biiram la waaye mooy la nga génne ndax am na léeg-léeg lu nekk fi barab foo xam ne moom mën na koy jël wecc ko jox ko ña ko aajowoo bañ leen a jox dugub ja wala pepp ma wala ceeb waaye kay génne asaka moom day génne asaka ca lam fa war a génne bu dee ku yor juri xar am ci ñeent fukk bu dee génne ca la koy génne bu dee nag la ca la koy génne bu dee giléem la ca la koy génne kon loolu moom noonu la kii génne asaka moom da koy génne ci lim ko war a génne ndax loolu sax mooy indi kër asaka yi li ko tax a jóg mooy kenn ku nekk la ngay def dëppoo ak sharia mu jàppale la ci moom dëppoo ak sharia ndax am na ñoo xam ne mën naa am duñ ko xamee noonu dañuy jàpp rek ne mën na maa am lii xayma ko génne ko nangam te fekk war nga ko mën a génne ci li nga xam ne moom nga war a génne. macha allah kon xam naa dañuy jëkkati wax rek te ci délégation bi ñu nga xam ne teew nañ ànd ak say autorisation kër asaka yi ci Touba sëriñ si Mouhamed Macky Cheikh Amadou Moustapha teew na ci ak SDE sëriñ Cheikh Macky dem Oustaz sëriñ Mor Bass ak sëriñ Modou Lo sëriñ Sall Diakhaté ak sëriñ Sidi Mokhtar ak sëriñ Bachir ak sëriñ kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi te taaral ko lool muy kilifa yi bàyyi ko Tuuba ak kilifa yi nga xam ne ni ñoom lañu fekk si te buñ ci tuddee sëñ Sidi Mouhamed ibnu Cheikhuna Mouhamadul Murtada xaadimu rasul di sunub sang waaye di borom jotaay bii tey waaye mu fekk si ay waa këram Cheikh Massamba mu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Bachir Cheikh Mouhamadou al Bachir mu Cheikh Abdoul Hakim di ñi moom liggéey bi wala ñi leen teewal ci liggéey bi noo ngi leen di nuyu ci turu muassasatu Manbaul Maarif al Islamiyya di leen dalal bu baax a baax xam naa dañoo bëgg a def rek ab taarif ci ak xam la tuuti ci kër asaka yu tiib waaye suñu Abdoul Hakim mi dana lim liñ fi jot a liggéeyeegun ako néew di ko taxa kañ lañ ko sos ak ci nan la sosoo sos gi moom weesu wut wala juyoo wut ak noonu ñu sosee kër asaka yu Tuuba ci mu toll ci ñaari at rek ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Abdoul Hakim mii nga xam ne moom la sëriñ bi teg loxoom moom la sëriñ bi teg liggéey bu jëm ci wàllum xam-xam ak diine ji ci dëkk bi
ci ndigalam ak ci xalaatam ak ci nosam ci la digale ñu taxawal kër gii di kër guy saytu asaka yi waaye taxawal ko mu dëppook rek ni nga xam ne ni noonu la Cheikh Mouhamadul Muntaqa diglee ca Touba te incha allah Cheikh Abou Jaxate Cheikh Saalih Jaxate dana ci ñëw wala kii dana ci ñëw ci kàddu kër asaka yi bi mu ko digleet mu digle ko ñu ànd koog ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a àndal muy mbokki dëkk bépp ñoom it ñu def ci yitte ju kawe def ci ay jotaay ay lël yoo xam ne nii lël yu yaatu la xool nam war a gën a mucc ay waaye teg ko nag ci xam-xam waaye lëkkale ko gi giseen wi nga xam ne moom la mazhabul malikiya gis ci doxinu azaka te loolu Cheikhuna Ahmadul Xadim digaloon mu doon benn bànqaas ci bànqaas yi nga ci mu doonu bànqaas it ci muassasatul Manbaul Maarif al Islamiyya bii nga xam ne benn faru la ci moom kër asaka yi boo xam ne dafa jokk ci muassasatu Manbaul Maarif bi nga xam ne moo lëkkale lépp luy saytu lu jëm ci wàllum diine te Cheikh Mouhamadou Bachir Cheikh Abdoul Hakim mi nekk ca bopp ba te di ko doxal ak ay doomam yi nga xam ne moom la ci àndal ak njabootam. teewaayu kër asaka yi Touba fii mooy mu doon ab soññee ci nun waaye ginnaaw yéen a yor bànqaas bu mag ba wala yéen a yor cosaan lu mag la fas nañ yéene ci kaw yi waxtaan bu ngeen waxtaan ak Cheikh Mouhamadou Bachir ba noppi ak ni ngeen gisee ak li fi nekkoon jombul mu mën a doon benn liggéey boo xam ne nii lii benn bànqaas lay doon ci bànqaas yi kër asaka yooyu ci Touba ndax du ñaari liggéey benn liggéey la benn kilifa la am waaye loolu incha allah mi ngi ci loxo yi kilifa yi ak loxo yi sëñ Sidi Mouhamed mi nga xam ne moo ñëw ak kilifa yi mu àndal ak sëñ Saliou kon lii daal lañ bëggoon a xam leen kañ la sosu ak li ko tax a sosu ak lim jot a liggéey nag loolu sëñ Abdul Hakim mi incha allah dana ko ci leeral. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi nuyoo bu baax te tàmbali nuyoo bi ak ziar bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha fi nekkal Cheikh Ahmadul Xadim di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko maa gële ay naaram te ñaan ko moom ginnaaw loolu itam ñi nuyu suñu gan yu tedd yi te di leen dalal di leen tatagal bu baax a baax te di tàmbalee nuyoo bi ci li nga xam ne mooy borom kër gi di kilifa jataay bi di sëñ Sidi Mouhamed Cheikh Mouhamadou ak sëñ Sam Bousso sëñ Saliou ak mboolem délégation yi ñu àndal yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal bu baax di leen yaatal di am mbégte bu baax a baax ci dikk gi sant gi may sant nag maag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi man ba Maarif Islamiya ak kilifa yi nekk ci dëkk bi ñi ki ci jiitu bi sëñ Massamba moom Cheikh Mouhamadou Bachir ak suñ doom yi fi ne ñoo bokk sant boobu di leen ko sant te di leen ci gërëm di rafetlu bu baax itam ci wuy seen wi nga xam ne liñ ci doon soxla ak di ko ci séentu ak di ko ci yaakaar itam lépp gis nañ ko gisin wu kawe njort di rafetlu Sëñ Saam waxtaan wi am na solo lool te leer na lool itam dolliku nañ ci bu baax itam dégg nañ ko itam waaye nag yàlla na suñu borom defal dégg waaye yàlla na suñu borom defal ak topp itam ñaan suñu borom mu fayal nu la yokk sa xam-xam te gën a leeral sama xel Sëñ Saliou yow it li nga doon leeral léegi ci kër asaka yi am na solo lool leer na bu baax xanaa kay ñu ko mën a defal document rek mu gën a leer
ndax mu nekk lu ñuy jariñoo. ndax boo gisee woote bi liñ ci gën a jublu lii nga xam ne dañ koo sos fii muy lu niru loolu te sukkandikoo ci ndigal loolu sëñ bi wax lépp liñ ci jublu rek bëgg mbooloo ma nekk foofa ci Touba ak liñ sos fii mën a nekk benn nga xam ne duñ umpante ci dara, danañ mën a jàppalante ci lépp, mën a ànd liggéey bi. loolu moo waral woo gi kon nag noonu ma ko waxee rek ñu ngi leen di tàllal ak loxo itam te fas yéene ko ànd ak yéen, ndax ni Sëñ Saam waxee rek te borom xam yëpp wax ko du rek dimbale nit ki tey li ñu bëgg mooy xeex ak ñàkk, te loolu yoon wi ñuy mën a def ba loolu mën a am moom mooy yu demee nii rek. faw dañ koy nos fenn fu nekk ay mbooloo defa yoo xam ne dañ fay nekkal lislaam ci wet googu, te mbooloo yooyu itam booloowaat nekk benn. loolu yaakaar naa su fekkee def nañ ko xeex ñàkk gi ñuy wax loolu war naa mën a am, ndax su naan mbooloo mooy doole, mbooloo mu ànd ci lu baax moo tax. al jamaatu rahma ne Sëñ Fallu mas naa laaj al jamaatu rahma ni ngeen koy firee, ñu ne ko mbooloo moo yërmande mu ne déedéet, mbooloo mu ànd ngir yàlla. al jamaatu mbooloo mu ànd ngir yàlla, ar rahma mooy lu ñu jëm man ko. waaw kon nag loolu yaakaar naa ne ñëpp buñ ci maasee rek liñ ci bëgg mën naa am. kon nag ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax a baax, di bañ a guddal, di sant waa dëkk bi itam ci li nga xam ne taxawal nañ ko fi. ñu ngi ciy góorgóorlu lu baax, ñoom it nangu nañ caa wuy si, nanga nañoo déglu, nanga nañoo topp. waaye loolu rek moo am solo, li nga xam ne kon ndigal li ndigalu yàlla la. sëriñ bi nag mooy dox suñu diggal suñu borom, moo ñu jot li ndigal suñu borom yi. suñu ko jëfee rek jëfee ndigalu sëriñ bi, waaye jëfe nañ ndigalu suñu borom. te ku jëfee ndigalu suñu borom mooy sàkku ngërëmam te moo koy am. kon nag yàlla na ci daje ngërëmul suñu borom. jërë ngeen jëfati, ñu sant ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. مع جميع نعمي الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمي أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم خاد الورى للمنعمين أشكر فاتو بكن يودي ما جويل نانو ñaan bo rabbana na ma jéggal